أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا قريب يا مجيب صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تهول بها بيني وبين إبليس ما والاه أبدا وتجمع بها بيني وبين رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في الدار أبدا آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. sëñ Muhammadan soppey muqaddimatul xidma ma fas yéene la defal waxtaan ci wala am njàngale ndax waxtaan ak jàngale bokkut ci salaatu gi nga xam ne mooy salaatu gu am solo mbokk yi nag salaatu gi salaatul quraaniyu man laa ko tudde salaatu gi mooy salaatu alquran waaw li tax ma tudde ko mooy dinaa ko wax ca kanam. salaatu ala nabi yëpp am solo waaye yii daf cee gën a am solo ndax ngëneel dafa am wax naa leen ko ne Seydina Jibril alayhi salaatu salaam yàlla moom la gënale ci kaw moom la teg ci kaw malaayika yi def leen muy sangub malaayika yi du ma ne sax mu gën ci malaayika yi waaye mooy sangub malaayika yi ngëneel moom daa am loo xam ne mbirum yàlla la ndax ñi ni wax alhaaluuna minal malaayika suñ borom nee na woon Iblis dangaa rëy rëylu wala dangaa jàpp ne dangaa bokk ci alhaaluuna minal malaayika waaw tastakbiru am kunta minal haaliin dangaa rëy rëylu wala dangaa jàpp dangaa bokk ci alhaaluuna minal malaayika mooy malaayika yi nga xam ne suñ borom digalu leen ñu sujjoot ci Seydina Adama ndax seenu mag ñoom neen xamuñu xutbu zaman xamuñu xawu zaman xamuñu fardu xamuñu dara ñoom danoo beru donte Seydina Jibril la yàlla def muy sangub malaayika yi waaye nag xawma ndax malaayika yépp la waaye dañuy wax rek ci lin mën a xam ci téere yi mooy Jibril mooy sangub malaayika yi. waxtaan day maandu nga jël ca yonte yi boo jëlee ci yonte yi nga gis yonte bi alayhi salaatu wasalaam nim gëne ci mboolem mbindeef yi ak yonte yëpp topp ña ca topp Isa Muusa Ibrahim Nuhun Ibrahim ñanaan ña ca tege ñëpp suñ boroom nu leen gënale rawatina waa ulul azmi nga xool saxaaba yi Ababakar Omar Ousmane Aliyun salaatu gii nag daa bokk ci salaatu yi nga xam ne salaatu yi nga xamante ni moo gën la ci salaatu yi nin war a jullee ci yonent bi saa salaam mbokk yi salaatu la goo xam ne képp ku koy doxal ëllëg yawmal qiyaama bu nuy peese say jëf sa balance dana diis lool lu ku jëfoon li nga jëf te alquranul karim kenn du la ci ëpp ab yool suñ borom dana la defal ci alquran yool boo xam ne te ay kaamil sax di ko jàng baqara banaas mayu la ko loolu dana leer ca kanam te jëf ji dara mun ko yàq ndax dafa juddoo ci salaatu ala nabi mbokk yi Sëriñ Tuubaa dana bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala muhammadin bi adadi anfasil maxluqat allahumma salli ala muhammadin bi adadi ashaaril mawjudat allahumma salli ala muhammadin bi adadi hurufi lawhi wa dahawat allahumma salli ala muhammadin bi adadi albidayati wa nihayati min almaadumi wal mawjudi ila abadil abadi wa sallallahu ala xayri xalhi muhammadin wa ali ajmahin alwahidatu min hazihi qadru mi'ati alfi xadmatin ruinaha ani seexi baha iddin muridu seex sihabu diin astaharo riw radiallahu taala anhu Sëriñ Tuubaa nee na salaatu gi muy salaatu quraan yu ma tudde ko noonu mooy salaatu alquran soo ko waxee li nga xam ne mooy benn yoon rek benn yoon comme nii ma ko waxee mel nga ni ku jàng koo xam ne jàng baqara banaasi muy kaamilu alquran bu mat sëkk téeméeri junni yoon waaye nag du ma ne téeméeri junni yoon waaye yu nangu téeméeri junni yoon yu nangu ndax salaatu ala nabi yàlla da koo nangu moom rek mooy salaatu goo xam ne mooy jaamu yàlla goom foo ko defee yàlla nangu te it dara dootu ko yàq kenn du ko fayee kenn ay bor mbokk yi képp koo xam ne ngay doxal salaatu ala nabi bu yàlla dogalee nga faatu ña la yore loon bor salaatu go mooy soppiku jëmm di la wéttali ne la tey koo yoreel bor su ñëwee ma fay ko te loo tawat fi xabru bi ma faj ko maa di seen dimbal file maa lay wéttali loo aajo wax ma ko ma yudle ko file kon loolu mooy salaatu ala nabi téeméer junni kaamil yoo xam ne dañ ko nangu soo ko waxee benn yoon rek am nga ko waaye Sëriñ Tuubaa nee na li ki ko nette mooy Cheikh Baha Iddin nga xam ne taalibeeb Sihabu diin Astaxaro diyu la woon radiyallahu anhu moo nettali li nga xam ne mooy
salaatu gii kon mbokk yi lii dun na lool te sakkan na lool sax waaw te day salaatu boo xam ne ñu bari sax dañ ko bàyyul xel te saa boo ko waxee mel na ni mboolem noy yi bindeef yi noy yépp yow limum noy yooyu julli nga ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem li bind ci këyit yi alliwa yi mbokk yi loolu dafa garaaw waaw boo xam ne mel nga ni ko julli ci yonent bi sallam ba ña jiitu ak ñay mujj yépp mbokk yi loolu nekk na lu doy waar ko xam ne képp koo xam ne rek ab taalibe nga war nga see góorgóorlu bu baax ci salaatu gi xam ne boo ko jàppee doo ko rëccu salaatu la goo xam ne ci la suñ borom subhaanahu wa taala dimbale goo xam ne defal nu ak njàppandal ci alquran goo xam ne di nga mën a jàng alquran te doo ci sonn mbokk yi suñ borom dafa jàppandal lool ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokk yi rawatina salaatu ala nabi salaatu gi salaatu ga tula goo xam ne man maa ko wax képp koo xam ne danga koo saxal kee di julli ci yonent bi sallam bis bu set geneen salaatu di ko def lu mat téeméeri junni yow boo xëyoon jàng salaatu gi benn yoon yem ca suñ borom subhaanahu wa taala dana dogal bu lépp bi yool ndax benn alquran benn araf wu ne fukk lan la koy fay te fukki suñ borom misaal la ay milliards la fu lii nag ñaata junniy kaamil la téeméeri junniy kaamil xool leen yool bi naka la toll kon ki jël salaatu gi def ko 28 fois ki jël salaatu gi baama ko ñaari yoon wala mu baama ko juróom ñaari yoon wala mu xëy def ko ab lim kooku ana lan lay am ci salaatu ala nabi mbokk yi ci ab yoon nan bàyyi xel lu baax a baax rawatina tamit soo jëlee salaatu gi nga jàngal ko ñi nga xam ne dañoo faatu ci alquran boo leen bëggee ñaanal ci alquran sax jaare ko ci salaatu gi moo gën ndax alquran bu dee aay yi wax nañ ne suñ borom lu ci ëpp sax bu ko jàngalee nit ko faatu day nekk tribunal ci moom suñu asan salaam daana ko wax suñ borom daf ko ci at bu ñëwee ci aay boo xam ne da wax naan man sa borom maa ngi tere nangam te yow bàyyi woon na ko suñ borom danaan noo defoon ak aay bi daan xuppe ndax tiitoon nga daan bégle ndax béggoon nga xam ne noonu ko topp am na génn góor yàlla goo xam ne dégg naa ci oustaz Adi Niass yàlla na suñ borom dolli xam-xamam guddal fanam wér ay cëram sa Adi Niass nee na góor gi dafa faatu bi faatoo ñi nga xam ne ñooy ay mbokkam am ko ci gént laaj ko ana noo def ak sa borom mu ne ko su ma yëgoon doo leen ma jàngal kaamil alxuraanul karim ndax de bëggee ma jàngalee kaamil bi rek tribunal la ci man aaye bu yàlla te boobu góor yàlla na ko aaye bu ne baqara ba naa suñ borom audit na ma ci noo defoon nag aaye bi daan bégle ndax bégoon nga bii da daan xuppe ndax ragaloon nga noonu loolu laan def ne ko su ma yëgoon nag da ngeen may ñaanal ci salaatu ala nabi ndax salaatu ala nabi dafa nekk loo xamante ni dafa am solo te day jaamu yàlla goo xam ne dara da koo ëpput solo bu dee nag ñaan ci alquran li ëpp solo bokk na ci lu mel ni suuratu yaasin yun chance am newoon na di leen ko jàngal seen way faatu yi suuratu yaasin ak yenn ci saar mel ak lu mel ni lixlaas waaye nag jàng nag baqara banaasi li muy baax loolu da ko ëpp solo mbokk yi kon nan bàyyiwaat xel lu baax salaatu gi nga xam ne mooy salaatu xuraan yi mu nekk salaatu go am solo mbokk yi alxuraan daa bokk ci li nga xam ne ku koy jàng doo gis lëndëmaayu bàmmeel kon salaatu gi ku koy jàng sa bàmmeel du lëndëm mukk insha allahu taala ndax téeméeri junni kaamil la te ku waxa sa jàng benn yoon ci sa dund néew ma doonem sawara waaye du yombo ndax yoolu téeméeri junni kaamil ku waxa sa am benn yoon ci sa dund
caaxaan du la ji gaar. ñaareel ba tamit mooy bokk na ci njariñ yi mooy moom salaatu gi képp koo xam ne rek yàlla daa dogal nga di ko doxal moom salaatu gi li nga xam ne mooy jeexal saw yiw ca ëllëg ca tëddaayu bàmmeel nga xam ne am na ñoo xam seen yiw war fa yóbboon yëpp jeex na du la dal ndax da nga yóbbuloo yoolub alxuraanul karim boo xamante ni ku def li nga def rek du ko am. te ëllëg yowmal xiyaam suñ borom dana la boole ci aw nitam ndax nee na sama nit mooy niti alxuraanul karim. léegi nag yow yaa ngi nekkoon ci alxuraan te jaare ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mbokk yi te saa boo ko defee rek yaa ngi ñaanal saxaabatul kiram suñ borom ñoom it ñu lay ñaanal yéen sansalam di la ñaanal mbokk yi kon salaatu gaangoogu nan si góorgóorlu bu baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.